La lion de Minfarba, la femme, la voix d'or, celle qui a traversé les frontières du Sénégal. Nous sommes wanna itan ci xamu taw naga ci am linger ko nangala bu farba rek da xeyé sa muta ken suko defé deysan yeuf fu tigen ab savay ngelo meke tamit ngeno na 100% na gon 100% mbayang num hu aneru ray tamit na la gonum ina ndé 100% mbayang num gor gi sar are yi tamit kam in atek na tañu wa fu in ka tax na yi babu déplacer wa hit ngar bo meke isañ nga ni tamit 100% hop de do ngat ke gu mel nda atta fu mbage njota ndor avec ka ngot ka mana hay avec ke ngot meke wu fit su ko defé ingar itamit ngar fu new dole yi falli fi nak awanya ku mañ ndax aje ga kay len namuna an mo am baye nga gi mame ke bo fit ndax rob inshallah fi la ngay yalo xe ingar rek ngar fu new dole yi matin 104000 francs it na gor gi mbisse to ngay fi lol isañ angan to wut len franchement gor gi añu fi kan ne aw paken iyo gorgi anyo fuin ka na o paken ingar isa nyangan sax keke ille ke gren mi gorole nda kom ndu lera ref president gare ro de luli dam kan le kan rek ndax itamit adi anga video ge ani kete to ahama ka gay bidu nda gorgi sar wax de gan ne yalla mbayang lum fu centre ville itamit reve hay reve va mi ñu rek mi veke na le andam ten tik ñom na ratin taxu mi gorgi andir bo ñu atira ga fa lakas kun fa gare waji ka kan na ge fop wa ge leer me ge nda nak gidma gorgi sar itamit nda ne nu ñu xur fa kolombayanglum ñu xur president fata ndaw fu ati ñum fop awon dok la ngu toxe allah ya sam tere fu tew barke ya sam tere men ta por fu taw tew amal saxle saati fi mari franchement yeng ngay fal lol yeng ngay fal lol sax garan wax de ngal lol ay yon bale rey ku ba jum na yam muñ ra saytani bu ge ke fax lay ku ma jum na yam muñ ra saytani bu ge ke fax lay Kumba jum na ya munira saita di buke ke fahne Ayor vele rey Kumba jum na ya munira saita di buke ke fahne Ayor vele rey Kumba jum na ya munira saita di buke ke fahne Ayor vele rey Kumba jum na ya munira saita di buke ke fahne Ayor vele rey Kumba jum na ya munira saita di buke ke fahne